xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba kii di Serigne Mboup di actuel maire bu Kaolack jàppanteeg préfet bu Kaolack kookee daal dinay andi ay leeral jëmale ko lu sabab dëggantaan ñoom ñaar ñu daal di jàppante tey ca Kaolack. buñ sukkandikoo ci Serigne Mboup ne moom ak ay conseil municipal am dañoo yàggoon a nas akub plan ngir jéem a daal di suqali commune Kaolack jëmale ko ci environnement am. ne ginnaaw bañ daan nas plan boobee nag la leen benn organisation bu nekk Kaolack te mu basé wu ci bitim réew contacté dañoo bëgg a daal di jàpp ci plan environnemental boobee nga xam ne mairie bu Kaolack ñoo ngi koy waaj a daal di samp si li ni mel nag kii di Serigne Mboup ne moom ak groupam bi ginnaaw bañ amalee ay recherche jëmale ko ci organisation boobee dañoo daal di gis que ne ndekete yoo organisation boobee day mbubboo Kaolack di mbubboo ay cadre Kaolack di laajte xaalis ci bitim réew di jël tuuti ci xaalis boobee def ko ci programme yi lu ci des ñu daal di koy lekk. nee nag ginnaaw bañ xamee li ni mel si lañ daal di neenalee sàkkuteef boobee nga xam ne organisation boobee amoon na ko jëmale ko seen programme environnemental bi. waaye tamit kii di Serigne Mboup ne yemul si li ni mel kese ndax dafa daal di sukkandiku ci code des collectivités territoriales ci article L 126 si bi nga xam ne dañ faa jox maire sañ-sañu moom kese muy joxe autorisation jëmale ko ci ay reboisement ci ay édifices publics ne ba noppi daal di digal préfet bu Kaolack ngir kookee tamit mu daal di neenal sàkkuteefu organisation boobee nga xam ne dafa bëggoon a dugal loxoom jëmale ko ci ay reboisement ci Kaolack. waaye nee nag tey ginnaaw ba mu wàccee ci terrain bi àndoon ak ay conseil municipal ngir daal di tàmbale reboisement yooyee nga xam ne dañ ko programmé woon bu yàgg ne si lañ ko daal di xibaar que ne préfet bi daal dinay ànd ak organisation boobee ba tàmbalee di amal akub reboisement ci école Touba Ndorong ne sëgëm nag moom rek moom moo am sañ-sañu joxe akum ndigal ngir li ni mel daal di antu te joxewul woon ndigal boobee ne li ni mel moom moo sababoon mu demoon ci école Touba Ndorong ngir daal di sàkku ci préfet mu daal di dakkal activité boobee nga xam ne moo ko doon amal te ba mu koy amal dafa daal di jalgati yoon. nee nag ginnaaw ba mu agsee foofee la ko préfet bi daal di wax dégage te ne li ni mel moom moo sabab akub jàppante daal di jaar seen diggante. lu mot a fàttali ci mbir moomee rek moom mooy que ne kii di Serigne Mboup ginnaaw ba muy wax jëmale ko si li ni mel waxul waaw wala déet ndax day porter plainte jëmale ko ci préfet bu nekk ca Kaolack. waaye lu leer ba am moom mooy que ne buñ sukkandikoo ci code pénal article 254 foofee dañoo daal di wax que ne akub maire bu wàccee di amal ay activité politique képp ku ko autorisé maanaam nga daal di koy menacé wala nga daal di koy bunduxatal si li ni mel yoonu réewu Sénégal dala ciy daal di teg ay sanction pénale maanaam day jël ay daan daal di koy teg sa ndodd. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.